ndax faw ñaan jox leen yéene kaay yi xëy fësal sama mbokki moo li gannaaw ba leen nuyoo di nuyu waa Sèye Coulibaly Bordeaux bu bàjjen Hélène Ndiaye zone B ballon donc Bordeaux la maa ngi rectifié. ah ok waaw à côté de la zone A booru zone A waaw. voilà est-ce que man ngeen ma jox yéen a kaay groupe des médias la tribune ci beneen côté bi la tribune yéen a kaay groupe des médias ñu parce que la tribune il faut ñu waxtaan. man kay sa waay conclusion bu rapport bu Mame Diarra ak rapport. non ñoom enquête lañu non ñoom enquête seen enquête yi pour négligence. waa ba Lukaar mu ne rapport bi mu ne insuffisance. léegi kan moo sàcc film bi. mais insuffisance mën na nekk ci bu ñu xoolee hôpital bi yëpp service yëpp mu jël kan moo sàcc ah. non c'est-à-dire kan moo sàcc film bi parce que problème bi am na problème. non mais xam nga. ki nga xam ne ministère mu ne que non voilà la situation bi négligence la. kii médecin moom il est le chef de service xaw ma lan mu ne insuffisance. waaw mais léegi problème de matos. les conclusions du rapport d'audit ne disent pas négligence mais insuffisance. non mais benn la. révèle le docteur Souleymane Loukar de l'hôpital de Louga. non docteur Loukar. day fen. non waxuma day non. damay laajte rek. non yeggul foofu. waaw déggul wolof. déggul wolof mais. waaw du noonu waxuma loolu dama ne dama koy wax ni amul jumtukaay. mais am nañu sañ-sañu def évacuation. selon importance bi ñuy jox malade bi taxaw. question de respect daf ci am. gis nga Abdoulaye Diouf Sarr def na résultat wala defu ko dañu koy dàq wala dàquñu ko ñoom ñoo koy demandé mu des fi ak mu nekk fi ñun amaluñu solo askan bi dañu amal solo comme ñoom ni leen askan wi amale solo mais bu fekkee ndaw si mu ngi diggante dund ak dee mu yor doom nga ñu xam ni moom bu loroo sax doom ji mun na deewaale am nañu problème ci ay matériel pour assister ndaw si mais am nañu sañ-sañu évacuer ko. assister ko Sénégal léegi ñu ngi wax ay ambulance médicalisée yu mel noonu moo tax ñu koy ut. waaw loolu wax bu woyof la. gis nga rapport bu njëkk bi kenn mënu ko écarter ci situation bi. négligence. c'était à éviter la Abdoulaye Diouf Sarr wax. mënoon nañu ko. éviter mooy tandiku éviter. waaw ba léegi loolu rapport docteur bi nag. mais xam nga bu ñu ko dàqul. xam nga tamit ci kaw affaire bi dafa am plusieurs zones d'ombre. gynécologue bi nga xamante ne nii moom nañ affecté foofu. et puis dañoo ne sax ñetti gynécologue moom moo am ci hôpital bi plutôt. mais bu fekkee ñetti gynécologue ñoom ñoo fa am. comment se fait-il que femme bi nekk fa 9 heures du matin ba 5 heures du matin le lendemain amul ku ko assister. waaw loolu benn zone d'ombre la. benn zone d'ombre bi mooy li waroon moo doon ñu jël ko référé moom nañuy tuddee ñu jël la yóbbu la ci beneen hôpital boo xam ne di nga fa am taxaw mais est-ce que tey taxawu boobu noonu mënoon na nekk ci kaw ambulance médicalisée nekk fa est-ce que am na fa. est-ce que am na loolu mooy manquement yi. loolu tamit. loolu mooy manquement yi. mënoo ko imputer directement au personnel de santé. est-ce que am na essence. mais est-ce que manquement la moom mu taxaw ba naan kaan dimbali leen mais est-ce que métti bi dinaa mën a fanaan. yow nga toog foofu naan kaan boo métti dinaa génne sa yaay dinaa génne kii sa accompagnant bi. ndax loolu insuffisance de manquement. voilà moo tax ñaari mi ngi foofu. l'un n'exclut pas l'autre. ay te yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. La tribune dafa ñëw ci les matrones décrètent une journée sans accouchement lii moom dafa yéeme. tey jii ku fi nekkoon ku yàlla def nga war a mucc war a accoucher ñoom nee nañu journée sans accouchement xam nga lii yéeme na. donc loolu la ñu wootee sa hôpital bu Louga donc nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy seen plan d'action boobu. Direct News dafa ñëw dinaa ñëwaat nag ci yéen a kaay groupe des médias ak Fara Wade Ndiak Alkali Massamba président Abdoulaye Wade. Direct News dafa ñëw ci santé à jeu au Sénégal wér-gu-yaram bi sax dafa woor fu mu nekk nii fii ci réewum Sénégal ndax journée sans soins et la tête d'Abdoulaye Diouf Sarr réclamé ñoom nee nañu bëgguñu leneen lu dul Abdoulaye Diouf Sarr abal leen. bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen abal loolu la ñuy wax waa Direct News si yéenekaay bi ñoom waa Kër Docteur ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaxtu nee nañu bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen amal ndax nag fi mu nekk nii bu ñu naree toog ba ay bëccëg fii si réewum Sénégal nga feebar bëgg faju mu lay të ndax waa Kër Docteur dañoo grève loolu yéeme na trop waa dëgg sam
waa ndëgësama ak collectif des travailleurs de la santé et de l'action sociale ñoom nag nee na ñu seen i blouse dañu ko jël daal di denc teg na le ndax nag wax fa dëgg neex yàlla lii ñu leen bëgg a teg bëgg leen def bëyu sarax bi duñu ko nangu les travailleurs de la santé ñoom li ñuy réclamer mooy ay de meilleures conditions de travail maanaam beneen façon gu liggéey bu nga xam ne ni ñoom dinañ ci gis seen bopp jox leen matukaay manquement ya ngay ni wax sànq noonu ñu daal di si wut ak solution conclusion rapport bi ñu doon wax sànq tam waral coow li jëm ci audit bi nee na du négligence waaye ay insuffisance moo ci am entre négligence ak insuffisance entre enquête bi ak rapport bi andi kan moo si joxe conclusion yi nga xam ne nii c'est fiable en tout cas ñoom dinañ ci dikkaat ñoom waa kër docteur ñoom ñaar ñëpp. c'est question d'interprétation la. question d'interprétation am na yoo xam ne méchant wul ci dégg-dégg bi ak waxin bi. mais question d'interprétation la kenn ku nekk jox valeur ay kàddoom xam ni kenn ku nekk responsable la da ngay am côté boo xam ni da nga valoriser say paroles devant le peuple. parce que c'est une lourde responsabilité ci ñaari pàcc yëpp. donc luñ ci sànni benn yëpp la ñuy consommer mais ku nekk ni ngay interpréter. waaw loolu am solo kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy l'observateur Macky face à l'offensive de la jeunesse jamono ji de xam nga président Macky Sall moom dafa nekk ci opération de charme bi jagleel ko ndaw yi ndax ndaw yi bi ñu yëngoo nee na leen dégg naa leen mu daal di woote jokkoox ndaw ñi fu mu nekk nii lépp lu nga xam ne programme la bu mu def pour ndaw yi mu ngi koy gën a dooleel waaye nag terewul am na si ñu nga xam ne nii ñu ngi taxaw ku ci mel ñoom Barthélémy Dias nee nañu xel xalaatul élection yi ñu dem ñu daal di koy foqati seen loxo ñu leen ñu koy sàcc seen loxo ñoom foofu la ñu génne 24 heures Macky Sall dans le piège de la jeunesse président Macky Sall fu mu nekk nii dafa mel ni ñi ko sonal dëgg mooy ndaw yi ci wàllu politique ñi nga xam ne ñoo aakimoo arène bi yéenekaay bi ñëw na si parti démocratique sénégalais boo leen ma mën a joxaat tamit la tribune ma ñëwaat ci parti démocratique sénégalais laata boobu jàpp leen ne kon andi leen ma la tribune bu ko laajee. Source A dafa ñëw ci le PDS rattrapé par son passé jëm ci yokkum limuk député yi sa assemblée nationale kon nag la woon rek moom ñoom ñoo nga xam ne la woon ñu ko doon ñaxtu sa ñoom tey ji moom la ñuy ñaxtu yéenekaay bi dafa ñëw ci maître Abdoulaye Wade pour l'unité de l'opposition face à Macky président waa parti démocratique sénégalais nee nañu ñoom opposition bi bu ñu bëggee am doole dëgg faw ñu booloo mais Fabrice booloo boobu est-ce que du utopie opposition bi ñu booloo opposition bi yëpp mënul nekk mais booloo ci ay pàcc ci opposition bi mën na nekk la preuve tey jéemoon nañu booloo ci li nga xam ne moo jëm ci élection locale yi boobu ñaata réunion nañu tenir x réunion yoo xam te ne nii mënuñu dem ba accorder leur violon maintenant la mu indi mooy wàllu ber lisam gëm sa bopp ber lisam ñee ànd seen bopp et que fii mu toll nii ay nit mënuñu ànd di am espoir ak yaakaar ak di def seeni calcul am benn avantage boo xam ne tiré nañ ko ci ay élection ba pare nga wëlbati ku bëgg a ñëw ne leen damay bokk ci yëf yi duñ ko parce que et puis même processus électoral bi fu mu toll nii mënu la may ngay jëlaat keneen di ko bot parce que on calcule en termes de siège ku ci nekk lan nga war a am ñaata nit a fi nekk ñaata parti fi nekk c'est noonu nañ koy raisonner pour mën ko diviser ku ci nekk mën a gis boppam et pas une redistribution bien sûr des temps. En tout cas une grande manifestation la ñuy woote ñoom waa parti démocratique sénégalais di ci opposition bi nee na ñu ngir nag ñaaw lu doxalinu régime bi nga xam ne moom moo fi nekk nguuru Macky Sall na muy doxalee ak fa mu leen jëmee ñoom xam nañu ni du neex benn yoon donc parrainage bi nga xam ne dañ koy imposer nee nañu dem xeex ko ñaxtu ko ngir nag ñu bañ ko leen ko imposer mais li ma si jaaxal opposition bi dem nañ jëli ji seen i fiche dem nañ pour uti ji ay signature est-ce que dañuy delloo ji fiche yi dem ànd ak parti démocratique sénégalais ci xeex bi parce que nag Abdoulaye Wade li mu leen waxoon du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko mais foofu la waa PDS oui allez-y non mën na nekk stratégie aussi stratégie waa parti waaw mën na nekk stratégie. pour lan yombalal waa régime bi franchement parce que il faut quand même que ñu sentir opposition ci terrain bi. parce que de toutes les façons élection législative date bi am na. jàpp nañ date kay. coalition opposition toute l'opposition bu amee. c'est une chose bu amul ku nekk rek da nga xam fi nga teg sa tànk rek. kon baax c'est le plus important. donc diggante président Macky Sall yéen a kaay le temps mooy moo si ñëw diggante président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade fu mu nekk nii mënees nañu wax ne bu doon sëy tas na. ndax nag fu mu nekk nii
delloowaat na buum sa mbooy ga moom ñoom waa parti démocratique sénégalais parce que ñu ngi doon wax naan maam le fait que mu noppi nii waxatul est-ce que du dafa am lu ñuy togg ci suuf est-ce que du Karim Meïssa Wade mooy nekk Gloria moo war a ñëw Sénégal lu mu ci manti doon ñi ko doon wax yëpp bi ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi wax ji deme ne boor kii nga xam ne moom président Abdoulaye Wade waa parti démocratique sénégalais nee nañ fu mu nekk nii dëkkab dóore fa yoo koy tas faw ñu jàkkaarloo waa régime bu Macky Sall wala président Macky Sall defanteex moom ndax nag li ñu gis neexul benn yoon 1 million de jeunes yu nga xam ne nii mënuñ ñoo dem bindu ji ndax état bi def na ay pexeem ba nga xam ne mënuñu ñoo dem bindu ji faw ñu auditer li nga xam ne moom mooy fichier bi fichier électoral bi nga xam ne nee na faw ñu auditer ko waa parti démocratique sénégalais ndax tant que ñoo ngi siy dem ay élection soo moytuwul tamit na woon fa woon rek lay nekk te loolee mënees naa ñàkk critique yéen kaay dafa ñëw ci président Macky Sall la muy sàkku moo di ñu gën a jox ak yelleefu waay tawat yi bu ñuy dem di faju ñu bañ a jiital xaalis mais également ñu dalal leen ba noppi jox leen seeni droit loolu la président Macky Sall di sàkku ay fajkat yu nga xam ne nii seen xol dafay laa biir su ko defee nag la ñuy def mu gën a mu gën a mucc ayib ba tey président Macky Sall xam nga ne la muy sàkku it bokk na ci ana fu mu ko waxee sax audit voilà c'est L'As Quotidien L'As Quotidien président Macky Sall mi ngi réclamer benn rapport bu nga xam ne nii dañ koy def ab taxaw seetlu rapport exhaustif waaw si structure sanitaire yi ñu xool lan mooy jafe-jafe bi dëgg insuffisance yi manquement yi comme ni ñu ko waxee waaye it négligence bi si am yooyu yëpp ñu simpi ko sànni ngir nag ñu am benn structure sanitaire wala nag bërëbu fajukaay yu mucc ayib fii ci réewum Sénégal malheureusement amuñu Odia mais buñ ko amoon moo ñu doon gënal ndax Odia dafa ñëw ci recrutement yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias def xam nga rang bi bari na lool ci bunt bi nag mais moom am na ñu mu simpi daal di leen di utal li nga xam ne moom mooy am xëy ñi ñaa ngi taxaw nag ci buntu bi di ko xaar ba léegi je pense que kon mën nañ jeexal parce que 8h03 8h03 jotaay xibaar bi dafa jot aja l'évidence le pays de la sécheresse foofu la ñu koy jeexalee réew moo xam ne dafa mel ni bekkoor kérosène amul boo demee ci station yi oto yaa ngay rang ak jakarta yi nga dem ci boutique yi njëg yaa ngay cher lépp ngi cher fu mu nekk nii ñu ne nag réew mi fu mu nekk dafa mel ni ku nekk ci ak bekkoor yéeme na nag ndax réew mi comme yaramu màggat foo ca laal day metti donc rendez-vous bi ëllëg lay doon ci yeneen yéenekaay en attendant dañuy bàyyi élage nga dem ak ñun ci li yéenekaay xëy fësal wala non dama juum ci titre yi ça à chaque fois loolu laay wax aja directement ko ci grève alxames bi tey liggéeykatu santé incha allah action sociale daañu respecté dong urgence ak service minimum ci seen conférence de presse bi ñu defoon démb ci àllarba ji liggéeykat yi nee nañu enquête bi nga xam ni wate taxas genn wet la ba xañ ñenn ci ñoom seeni ay droit jeexeetaloo ci faatuk astu soxna la ñu ni duñ ci ànd tey mooy li tax ñuy grève ni nekk itam sage-femme yi ñu accusé ci wàll boobee dañu leen bëgg sacrifier def leen bëgg sax te ñoom dañu ko nangu ñu ni lu mooy loolu itam dañoo jàpp ni am na lu jëm ci wàllu trahison ci nañu doxalee ci boobu le dossier en tout cas yooyu lay association démb la ñu doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir yéggal leen li ñu nam ma def tey dinañu wax itam ci xibaar yi mer gi étudiants yi nekk ci université du Sahel mer ndax mënuñu jot seen ay diplôme gisuñu kilifa gu wax ak ñoom dañu leen sacrifier ci anam gu ñaaw di ngeen dégg seen i kàddu ci xibaar yi dinañu wax itam ci li nga xam ni mooy CRD bi ñu noo def waajale ko li nga xam ni mooy gestion des inondations ci jamonoy nawet bi ndax nawet baa ngi dëgmal si ñu waajal ko ngir bu ñëwee du leen bett ci wàllu mbënd ak yu mel noonu des na ko faram-fàccee itam laataa ñu ñëw ci xibaaru sport buñ ca noppee ndax keppe ko yéene kaay ak mantu lay ci bundoo yi Mame Mbaye faram-fàcceel ñu xibaar yi